Le rendez-vous au Grand Théâtre National de Dakar de son vrai nom, Titi la Lionne. Titi, une sortie très attendue. Album bu bees, taxawaay bu bees, feeling yu bees, chat yu bees, fecc yu bees. Titi, véritable bête de scène. Attention, mooy def anniversaire bu mag bii le 17 août fii ci Grand Théâtre ma ne ko kooku tuddee Soxna Maylat Mbacké mu Serigne Abdou Karim Mbacké, Adja Woré Sarr honorable député, Adja Bintou Thiam jëwriñ Serigne Abdou Karim Mbacké, Adja Mariane Diop bu Bay di Sey, Adja Ndeye Fatou Faye bu Modou Diagne Fada, Awa Sen Li Mbour, Acha Wan présidente Asif, Mama Gueye opératrice économique, Pape Oumar Ngom bu Serigne Abdou Karim Mbacké, Ibrahima Mbaye mouvement MBE, Adama Sow mu Serigne Fallou, Oulimata Fall, Mimi, Madame Amar, Ndella Madior Diouf, Soda Bousso, Ndeye Sila Banjoul, Chelel Diop à Paris, Adja Ombilico Fashion Dakar, Sokhna Ndour en Chine, Mbodja Fall Atlanta, Kourassar Atlanta, Badjen Sow à Atlanta, Khady Sané Atlanta, Seydi Sen Atlanta, Ndiawar Sarr Chéri Daro, son excellence Sensei Yatmalo, Malo Diaité Memphis Tennessee, Ramassi à New York, Fifi Ba Amsterdam, doomu ndeyu Titi, Acha Sow à Bruxelles, Aïda Sarr à Bruxelles, Mami Sarr Bruxelles, Abi Kébé, Ndeye Mbacké mu Serigne Dame attaché Touba, Yadali Mbacké, Sadikh Mbacké, Matar Diouf responsable politique APR à Tivaouane di Talibé Cheikh, Adja Nafi Sall Djide, Aïcha Cissé Madame Ndong, Madame Daro Dial, Khadim Kassé le grand maître tailleur, Thierny Bousso grand commerçant marché Dior, Ndiouga Thiam Balamagne se sañse, Lat Guissé bijouterie or Pikine, Bada Aw Touba Darou Wahab, El Hadji Malick Gakou président grand parti, Masek Thiam Soppey Nabi, Fondation Rassoul, Serigne Djibi Fall borom Pak Lambaye à Pikine, Boubacar Diamé Mifa Diaspora, El Hadji Djibril Pouye Di Papi Mifa Diaspora, Khalifa Mbergane Lifa Couture, Ismaïla Diallo Ousmane borom Paris, Balla Gaye 2 di ndaanaan ci biir arène bi, Balla Gaye 2 Chéri Bouri Bachli, Modou Gueye xéewal Pikine, Amina Niass Chéri Tange VIP People. Dig daje Grand Théâtre. Titi xam ngeen ni bu xewlee Grand Théâtre kenn du fa xew ak ku yàgg toj Grand Théâtre, ku yàgg brûler les planches du Grand Théâtre ñu ne Titi ay waay bu keroogee le 17 foofu nar a toj.